asalaamaaleykum mbokk yi xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Birama Ndiaye. bokk na ci li ci nar a gën a fës ndongo yi nga xamante ne dañoo bokk ca université virtuelle bu nekk foofee ca Mbour niki tey jii nag la ñu daal di xëy rek taxaw ci kaw mbedd yi ngir rek daal di ñaawlu jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi koy dundee ci seen bërëb bu jàngukaay boobee bokk na ci ñàkkum jumtuwaay yéex itam la nga xamante ne moo jëm ci wàllu kuuree ñoo sàkku rek ñu daal di fexe lépp lu jëm ci wàllu calendrier universitaire boobee ñu daal di ko fonk loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. ca booba jamono itam mouvement des élèves étudiants national ñoom itam ñoo ngi jàpp ne nag képp ka nga xamante ne day yëngu ci wàllub njàng beeg njàngale bi ñoo ngi sàkku rek nga daal di dugal seen loxo ci li nga xamante ne dafa jóg ngi rek daal di fexe gimmil njàng beeg njàngale bi loolee nag doon na li nga xamante ne buñ ko defee dina tax rek lépp lu jëm ci wàllub université ak taxawaay gi ci njiitu réew mi am ak yeneen dinañ fexe loolee daal di gën a jëm kanam dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. ëllëgu coow gi nga xamante ne def nañ ko kile di Guy Marius Sagna ñu joxoñ baaraamu tuuma mairie bu Malicounda farandoom ya daal dinañ génn niki tey ji nag génn askan wi ci li nga xamante ne moom moo fa jot a xaw di ngeen leen teewlu ci yaatalu xibaar yi ca boobu jamono itam lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukk intermédiaire ñu daal di leen tàggat ci passation de marché public la ñëw sàkku bokk na ci ñu utal leen a xëy dugal leen ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu milieu professionnel bi nekk tey ji la ñu daal di taxaw rek ngir daal di fësal seen ñàkk ànd ci loolee di ngeen ci teewlu ki leen di Ismaïla Marcel Koli ak yëtt kàddu yi nga xamante ne njiital ONFP daal dina ko yëkk ci fànn boobule dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi leen mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar tag wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci coowal suuf lu jëm ci wàllu fichier électoral bi ak it la nga xamante ne moo jëm ci wàllu coowal hôpitaux yi rawatina bu ca mujj foofee ca hôpital Magatte Lô bu nekk ca Linguère ban taxawaay ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale. Birama Ndiaye. sant leen gërëm leen di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5. ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo xibaar yi ñu doore ko ci njàng beeg njàngale bi ndongo yu nekk ca université virtuelle bu nekk foofee ca Mbour niki tey ji dañoo xëy rek rango ay morceau yu xonq fësal seen ñëg-ñëgu xol boole ci di reteet jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi ko faa dunde bokk na ci ñàkkum jumtuwaay yéex tànge gi ñu nemmeeku itam ci ndorteelu cours yi loole niki tey ji nag la ñu daal di sàkku ñu fexe rek lépp lu jëm ci wàllu calendrier républicain ñu daal di ko fonk fexe itam niñ ko daal di tëralee ñu doxale ko noone fexe lu jëm ci wàllu li ñuy liggéey itam ñu jox leen ko nu mu waree ndaxte gis nañ ne nag loole day nagamal seen wàllu liggéey Michel Malick Dione moo yor seen kàddu ñu teewlu koog Moustapha Sall. Voilà tey dañu organiser marche bi nii pour def li nga xamante ni mooy alerter opinion nationale pour ñoom ñu mën a xam ci yan condition la seen ndaw yu nekk UVS nekk di dund ñu dénoncer li nga xamante ni mooy condition yu métti yi nga xamante ni moom la ñu nekk di dund UVS donc ci cadre boobu la ñu organiser marche bi pour alerter mais également pour dénoncer li nga xamante ni moom moo ñu métti donc ñun ñu ngi ci ay démarches la ñu nekk je rappelle lii nii jóguñu rek xëy def ko dañ ko def bu ñu nekkee di def ay démarches yu bëri ci autorités yi sans am satisfaction moom moo ñu poussé ñun ñu def lii nii donc maintenant lu ñu compté def bu ñu amul réponse favorable dañu fas yéene tëj ENO yi mais paralyser système universitaire UVS parce que lu ñu bëgg mooy ñu résoudre suñu problème le plus rapidement possible loolu la ñu bëgg. Le système universitaire de l'UVS ñu ngi ci suñu procédure ñun lu ñu bëgg mooy satisfaction te fu ñuy mujjee tamit xamuñu ko mais tant que jotuñu li nga xamante ni moom la ñu bëgg ñu ngi sur le terrain di dox li nga xamante ni moom la ñu war a dox. ci mémorandum bi def nañ li nga xamante ni réclamé nañ disponibilité ordinateurs yeeg les puces de connexion pour étudiants promotion 8. donc loolu lañ fa bindi pour parce que ñoom aussi bu ñu leen orienté UVS ba léegi jotuñu seen machine jotuñu seen puce de connexion jotuñu aussi seen modem donc loolu la ñuy réclamer mais aussi ñoom defaguñu seen cours de spécialité commencé wuñu ko te dañu war a commencer seen cours de spécialité donc loolu lañ fa def te aussi ñu jàppale ñu suñu ENO yi nga xamante ni moom la ñuy tabax yenn depuis 2013 yenn depuis 2015 ñu fexe ENO yooyu ñu pare comme ça ñu mën a jàng dans de bonnes conditions. di kaddu kile di Michel Malick Dione yor kaddu ndaw ya nga xamante ne ñooy jàngee ca université virtuelle bu nekk ca Mbour nekk tey ji la ñu daal di génn ci xàll ya ngir rek fësal seen jafe-jafe yooyu
saytu bi ñuy def lu jëm ci wàllu programme boobee ñu duppee PACEP di programme d'amélioration de la qualité de l'équité de la transparence de l'éducation et de la formation foofee fa Sédhiou académie ba daal dina rafetlu taxawaay gi nga xamante ne programme boobee daal dina ko am donte ne sax daal dinañ ci nemmeeku ay teqatal ak itam ay jafe-jafe ci fànn boobule daal nañ ci amab nag CRD ngir niki tey jii ngir rek daal di xayma lépp la nga xamante ne jot nañ koo def ci at wi ñu génn Moussa Dramé. lël bii lay ñi amal ñu duppee këyit revue ci wàllu éducation njàng meek njàngale mi te kër gi di l'inspection d'académie bu Sédhiou jiite këyit dafa nekk xayma boo xam ne indi nañ këyit ci lépp loo xam ne si dafa ñeel doxalinam te it mu nekk weccunte xalaat boo xam ne it fas nañ ci soxale wàllu njàng meek njàngale mi ñu duppee këyit paquet dañ ci teewlu Papa Gorgui Ndiaye nekk l'inspecteur d'académie bu Sédhiou. résultat yi ñu wone am na ci quand même ay jéego yu bëri yoo xam ne def nañu ko ci wàllu élargir carte scolaire bëri nay abri provisoire mais ay programme construction yu bëri ñu ngi intervenir Sédhiou daaw quand même am nañu ay résultats yu baax ci examen yi. donte sax nee na it am na ay jéego yoo xam ne am nañ ko it waaye it am na yenn xeetu jafe-jafe yoo xam ne ba tey jii la it ñu ngi koy jànkoonteel dañ ci teewlu ba tey l'inspecteur d'académie bu Sédhiou di Papa Gorgui Ndiaye. des na nag quand même ay chantier li revue bi wone tey ci point d'attention mooy préscolaire bi demoon na vraiment bi am ci ay taux yu mucc ayib mais dañoo remarqué ne ñaari at yi TBPS bi mu ngi wàññeeku ay chantier yu bëri yoo xam ne agul ci niveau ci lycée yeeg collège yeeg école élémentaire yi effectif ndongo yi nekk ci classe scientifique maanaam S1 wala S2 ci candidat yi war a def bac ren ñaari candidat yu def terminal loolu nekk vraiment lu néew lool état du Sénégal dafa bëgg a implanter li ñu tuddee ay LINEC ay lycée d'intégration nationale pour l'équité et de la qualité mën leen a motiver les séries scientifiques. buñ ndarkeppee lël bile di comité régional de développement l'adjoint gouverneur chargé des affaires administratives Modou Gueye am na it ay digle yu mu ci indi. nan gën a renforcer ñu xool ñu accompagner IEF yi xam si dañuy bëgg a def concours te amuñu possibilité inscrire en ligne ñu mën a inscrire en ligne au maire ñu accompagner les bénévoles yi nga xam ñoo nekk au niveau des communes il y a également mu defal ñu benn rapport sur établissement yi nga xam si travaux yi dafa nekk à l'arrêt am ay séries yu baax. ndaje bii lay di CRD yaatu woon na lool ndax it nemmeeku nañ kilifa yu bëri yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi te it kaddu yoo xam ne moom lañ ci jot a yëkkati dafay jëmee ñoŋale wàllu njàng meek njàngale mi fii ci diwaan bi naka la ñu war a fexe ba ñëpp xàccandoo dóorandoo te it gën a taaral xarkanam njàng meek njàngale mi fii ci diwaanu Sédhiou ci biir yu yàgg ci tan jokkoo ak yéen Sédhiou Moussa Dramé pour Sud FM. ci njàng beeg njàngale bi la ñuy desandi Moussa Dramé ngir rek loole daal di am jàmm gu dal sax dàkk ci université yi faaw ñu daal di fexe mboole seen ña nga xamante ne ñoo nga yëngu ci fànn boobule fexe itam la nga xamante ne moo jëm ci wàllu pour tabax yeeg fexe ñu gën a taxawal lépp lu jëm ci wàllu pour xel mu ñaw ci fànn boobule mooy daal di andi saafara ci jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi koy nemmeeku ci njàng beeg njàngale bi ndaxte nag gis nañ ne ci loole am na jéego yu bëri ya nga xamante ne njiitu réew mi jot na cee taxaw bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur national bu mouvement élèves étudiants républicain mi nga xamante ne ni ki tey ji dañ ca amab ndaje foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek daal di amat jàngat ci njàng beeg njàngale mu kawe mi Abdoulaye Diagne lay wuyu ñu teewlu ko ak Adama Ndione. nan lañ mën a def ba ku nekk ci identité bi nga am comme acteur étudiant nga mën a participer pour jàmm am ci biir université et ci biir loolu damay remercier commission féminine mouvement national des élèves étudiants républicains bi nga xam ne ñoo am initiative bi ñun dañoo ñëw rek accompagner leen ci initiative boobu lu tax thème bi important parce que tey suñ ne le rôle des acteurs c'est-à-dire képp ku yëngatu ci biir université et kii yëngatu ci biir université du étudiant bi kese am na ki nga xam ne ci bureau bi lay liggéey cadre la administrateur la am na ñoo xam ne ñoo ŋànk université muy côté pédagogique mooy fu ñu jànge ak côté aussi bi nga xam ne mooy saytu lekku étudiants yi ak tëddu fu étudiants yi di tëdd muy les logements sociaux donc ñooñu ñëpp nag ku nekk da nga ci am benn rôle boo war a mën a jouer pour que jàmm dellu si waat ci biir université et loolu waxuñ ko pour université Anta Diop de Dakar kese mais dañ koy wax pour université Sénégal yi ñëpp pour que tous ces acteurs là xam ne dañoo war a am cadre de dialogue permanent pour que au moins ku nekk sa xalaat ñu mën koo teg pour que au moins jàmm mën a am ci biir université donc mission boobu nag je pense président Macky Sall yombal nañu ko parce que depuis 2012 problème yi étudiants yi doon revendication yi yaakaar naa ne suñu ginnaaw la nekk parce que tey bi mu ñëwee xam na ne étudiants yi dugg université chaque année dañuy yokk eto seen jumtuwaay muy côté pédagogique muy côté social seen dëkkuwaay motul mais bu mu ñëwee dafa double lépp gën leen a jàppale de telle sorte que souffrance étudiants yi wala difficulté yi étudiants yi amoon wàññeeku na bu baax a baax a baax ci biir loolu aussi mu ne damay yokkaat jël ticket étudiants yi ma wàññiwaat ko jël aussi bourse étudiants yi ma yokk ko donc mu ne aussi étudiant soxla na faju su feebaree mu ne dinaa leen construire un hôpital niveau 2 boo xam ne mu ngi nii léegi ñu réceptionné ko donc avec tous ces efforts là muy def que ça soit au niveau de l'UCAD que ça soit au niveau de toutes les autres universités yaakaar naa ne permettre nañu tey dialogue boobu mën a gën a facile. Sud FM.
ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu fukki simili ak benn tegoo ci juróom-ñeenti waxtu foofee ca ñani googe la ñu jëm ginnaaw coow li am démb te ñu fa daal di sëqatal ki la di Guy Marius Sagna farandoo maire yi ñu jox baaraamu tuuma nag daal di nañ génn niki tey ji ngir rek daal di gindi askan wa ca la nga xamante ne moom moo fa daal di xew ñu koy duppee coowal suuf ñoom nag fi nga xamante ne moom moo andi coow li ca Nianing dañ ko def benn site de référence écologique foofee ca Nianing xam ne nag am na projet bu am solo biñ fa fu seene tabax te loolee nag ci conseil municipal bi moom moo ko daal di délibéré ba tax rek ñoom amuti leen la nga xamante ne dañ ko fay daal di làq wala boog ñu ko fay nëbb Bouré Diouf moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu suuf ci mairie bu Malicounda ñu teewlu koog Moustapha Sall. point de presse bi li ko waral mooy li am démb ci commune Malicounda particulièrement ci village yu Nianing suñu diggante ak benn plateforme bu ñuy wax jóg jot na waaye suñu diggante ak Guy Marius Sagna ñun dañoo toog ba fan yële waa jóg jot na convoqué suñuy conseils yi nga xam ne ñoo nekk Nianing pour ñu discuter ci benn espace boo xam ne 18 hectares la bi ñu leen convoqué dañoo wax ne assemblée générale la ñu woote ci la ñu wax ne kon heureusement ci biir assemblée générale ci la lépp war a leere ñun ci la ñu wax suñuy conseillers ak suñuy jeunes jox leen toute la documentation pour ñu dem taxaw ci boobu assemblée générale leeral lépp donc biñ ko defee affaire bi am ampleur ñoom ñu dem ba ci digg bi ñu ne ñu Guy Marius Sagna day ñëw biñ ko waxee autorité aussi jàpp ne comme assemblée générale la dafa war am autorisation amuñu woon autorisation ñu leen kon école bi ngeen ko waroon defee mënatu leen ko faa defee biñ jógee ci école bi aussi ñu jéem a xool structure privée mu të ñu ne kon li am solo mooy nañu dem ci site bi nga xam ne mooy 18 hectares yi ñu defee fa suñu point de presse ñun aussi bi mu amee jeunes yi commune Malicounda ak conseil daal di leen ok la ñu dem ca site ba ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan bi ñu ñëwee dañoo ñëw fekk Guy Marius Sagna taxaw moo ko waa plateforme jóg jot na ñu ne leen ñun de dañoo ñëw mais gi li ñu gën a loon mooy nga déglu parti boobu waaye nga déglu beneen parti bi waa jóg jot na woon jeunes yi ak conseil yi ne doo leen egg ci Guy Marius Sagna fekkee na aussi ñun suñu xel xaw naa ñaaw parce que la veille Guy Marius Sagna moo def ci page Facebook am bind ne corona foncier ak gangsterisme foncier damaa yaakaar ne nag su fekkente ne Guy Marius Sagna mot na la mu doon buñ ko nettalee la war mooy mu déglu beneen parti bi su demoon Dakar ne monsieur le maire dafa am lu ma dégg sa commune damaa bëgg mu leer monsieur le maire leeral ko su ñëwoon fii ci Malicounda deuxième adjoint moo toog nii sama moo taxaw nii sama wet deuxième adjoint mën na ko koo leeral parce que projet bi amuñu lu ñu ciy nëbb projet bu ñu teg fii ci salle de délibération avec les 60 conseillers ñu délibéré ko à l'unanimité projet boo xam ne dañ cee def audience publique à Nianing population bi yëpp rafetlu ko lan la ñuy nëbb ci boobu dossier. di kaddu yi nga xamante ne ki la di Bouré Diouf moo ko daal di yëkkee ci coow li amoon foofee démb ca Nianing ñu àddu ci beneen mbir bokk na ci lu toll ci ñetti téeméer ak juróom fukki intermédiaire ya nga xamante ne dañ leen daal di tàggat ci jokkalante ci wàllu marché public la ñu sàkku bokk na ci ñu daal di leen jël fexe itam seen taxawal seen wàllub jongante ci candidat yu nekk ci diwaan yi noonu nag niki tey ji la ñu daal di jënd waaye taskatu xibaar yi jàpp ne nag bu fekkente ne kilifa yi àddul ci seen mbir dinañ gën a tegal xeex mi Ismaïla Marcel Koli. intermédiaire yu ñu tàggatoon ci wàllu marché public mu première ak deuxième promotion ñooy réclamer seen insertion ci fonction publique waaye it organisation examen yi pour candidat yu nekk ci biir région yi ki xamle lu ñu mel mooy Baye Paté Mboub di président bu bile collectif. première promotion bi ñu ngi ko organisé woon en 2016 bi ñu ñëwee également ba 2017 ñu lancé waat beneen promotion ba nga xam ni mi ngi composé woon 555 candidats si 555 candidats yooyu 371 ñoom ñoo si defoon examen yi si 371 yooyu 269 ñoom ñoo ci réussiroon si 269 yooyu nga xam ne ñoo réussiroon dañ siy yokk 80 yi nga xam ne ñoom ñoo réussiroon ci première promo bi léegi état bi mu ñu formé depuis 3 ans boobu ba léegi malgré recommandation UEMOA bi malgré somme 52 millions bi nga xam ne dépensé nañ ko ci deuxième promo bi amul benn acte ba nga xam ne posé nañ ko pour insérer ñi nga xam ne ñoom ñooy les attaché en passation des marchés parce que ñoom ñoo waxoon dañ ko soxla. ginnaaw bi ñu ñaaxee njiitu réew mi mu yéey yàbbi ci seen problème bi lee ñu ngi xamal askan wi lee bu saafara amulee ci seen situation bi lee daañu wàcc ci mbedd bi ngir yëngu-yëngal. ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon autorités yi ñu waroon a rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñoo géré woon formation boobu ak leur ministère de tutelle essayé nañ leen a rencontrer mais boobu ba léegi amuñu gain de cause. maintenant nag monsieur le président de la république moom la ñuy interpeller pour wax ko mu wax ci suñu situation. après nag du ñu hésiter jàll à la vitesse supérieure moom mooy organiser une marche bu fekkee autorités yi réagiruñu en notre faveur. tollu ci 350 intermédiaires
ñoom la ñu jot a formé. lii ginnaaw bi UEMOA joxe recommandation nguur Sénégal ngir mu gën a former attaché de passation en marché public yi ñoom la ñu jot a formé. ginnaaw nag seen ndaje taskatu xibaar yooyu ki la di directeur général bu ONFP di docteur Souleymane Soumaré jàpp ne nag moo ngi fàttali ne gune yooyu daal dina leen dalal ne ki weeru avril gële ñu daal di génn ngir rek ñu daal di weccante xalaat ci seen wàllub xëy wante nag moo ngi leen di fàttali ne fala budde amul benn yoon ba nga xamante ne nag ONFP wala boog seen ministère mun na leen assurer le seen xëy la leen war mooy ñu daal di leen tàggat te saay bu ñu leen soobee mun nañ fa ñëw ut fa xam-xam wala boog ñu daal di leen won ay pexe ana naka la ñuy def ba daal di fa jaar ngir rek ñu daal di leen tàggat wante nag xëy moom bokkul ci la nga xamante ne moom mooy seen wàllub man Souleymane Soumaré ñu teewlu ko Ismaïla Marcel Kouli. fukki fan ak ñett ci weeru avril laa jot benn demande ñu waxoon dañu bëgg a waxtaan ak ñun waa ONFP suma ay équipe recevoir leen waxtaan ak ñoom xamal leen ni li ñuy laaj seen droit la liggéey ku nekk am nga sañ-sañ ut ko am nga sañ-sañ tam wax pour ñu déglu la si biñ leen dégloo ba pare xamal leen ni mission ONFP dafa am fu mu tàmbalee dafa am fu mu yem am ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy jël formation la ñu waroon def qualifier leen jox leen titre de qualification loolu moo tax yemuñu ak ñoom foofu ñu ne leen dam leen ngeen waxtaan ak direction de l'emploi ñun suñu bopp ñoo woote waa direction de l'emploi te am naa firnde ni direction de l'emploi recevoir na ndaw ñi waxtaan na ak ñoom teg na leen ci yoon yi nga xam ni fa la ñu war a jaar ba mën a am liggéey bi ñu xëyee nag tey wala depuis démb la ñu dégg ni ndaw ñi ñu ngi def point de presse seen droit la ndax nit ki xëy na boo jaaxlee war nga yuuxu pour ñu dégg la loolu mooy li ñu def tey waaye di wax rekk ni ñun ñi nga xam ni ñoo yore wàllum formation yore wàllum insertion ak emploi déglu nañ ndaw ñi bu yàgg ko laajee lañ leen recevoir aussitôt waxtaan ak ñoom teg leen ci yoon xëy na nag yàkkamti mën na am ci conjoncture bi ñu nekk muy nekk loo xam ne aussi lu ñu leen di nangul la di wax rekk ni ci tuuru monsieur le ministre de l'emploi de la formation professionnelle de l'insertion et de l'apprentissage sunu ay buntu ibbeeku na war naa leen dalalaat ñoom ndaw ñi suñu leen dalalee ba pare dinañu fexe ba ñu toogaat ak waa direction de l'insertion ak direction de l'emploi pour ñu mun a waxtaan ba xool nan lañ leen di mën a jàppale ci li nga xam ni bëgg nañ ko ndax tàggat bi ñu leen tàggat ñépp a leen soxla bépp direction muy public muy privé collectivité locale itam soxla nañ leen parce que amul benn jënd ak jaay booy def te doo ko jaalale ci marché public. ci njënd ak njaay yooyu ci marché public bi nag kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ci daal di nekk ak ARMP daal di nañ ci am ab ndaje xool coppite yi nga xamante ne fas yéene nañ ko andi ci wàllub këru liggéeykaay yooyu di daal di def commande yi ngir rek ñu daal di fexe jëlaale la nga xamante ne moo jëm ci wàllub keew gi ak it bu ñuy jënd ay produits ñu daal di xool itam ananes lañu def ba daal di ko méngaleeg lu jëm ci wàllub alam gi niki tey jii nag lañ di daal di am ab ndaje ngir rek delloo conclusion yi nga xamante ne jot nañ koo def ci fànn boobule. Aïssatou Gueye Ba. Sénégal di génne ci lu toll ci 2500 jàpp 3000 milliards jëm ci lu ñu naan commande publique autorités yi nag daal di fësal seen bëgg-bëgg daal di rek andi ay coppite ci li ñu naan commande publique bi def ko ci benn code unique waaye laata coppite yooyee faaw rek lii ñu naan achat public durable ñu daal ko ci dugal ci benn kàddu rek mooy ñii di marché public yi daal di boole. lii di sàmm gàncax bi ci seen nipp liggéey Sayer Niaw mooy directeur général autorité de régulation des marchés publics. bu fekkente ne ñu ngi lancé appel d'offre dañuy def de sorte que ki nga xam ni kii dana jënd ay produits yoo xam ni du def pollution yu bëri dañ koy jox ay avantages de sorte que moom facilement mu mën a gagner marché bi am donc des taux de préférence de X%. yu ko permettre bu fekkente ne jël nga engagement ni produit bi may livré du am saxaar bu bëri du polluer atmosphère bi du am nuisance yu bëri ay bruit yu bëri et cetera fekkente ni mën nga ko prouver nga am ay facilité pour que nga mën a gagner marché bi bàyyi xel ñooñu am quota pour ñoom. waaye itam entreprise bu nekk daal di rek jël matuwaay utal ñaar ba ñetti ndaw ab xëy. bépp entreprise boo xam bi yaa ngi jël engagement ne su ma gagné marché bi danaa recruter ñeenti xale juróomi xale ñu jox la également ay avantages ay taux préférentiels yu la mën a permettre facilement nga mën a gagner marché bi. te achat public durable boobee ñuy wax sax daanaka dafa soxla ab réforme juridique ngir lépp mën a yemb Cheikh Ndiaye Sylla mooy directeur cabinet bu ministère environnement ak développement durable. ban réforme la ñu war a def ci suñu système juridique mu nekk loi wala décret wala ay arrêté wala ay directives pour que commande boobu
buy am environnement am ci baatam pour ñu wóor ni jël nañ ko en compte loolu dafay permettre ñu aar alam bi yëpp aar gàncax yi aar tamit suñu santé. yooyu le mbir yépp ñu daal koy tënk ci ab rapport te acteur bu nekk daal ci dugal loxoom ku ci mel ni nag Banque africaine de développement ak programme des Nations Unies pour le développement yooyu le mbir nag jëm ci wàllum nekk pàcc bu njëkk ngir dem ci lu ñu naan achat public durable fii ci réewu Sénégal. Aïssatou Gueye Ba budget bu commande publique bi nag amut leen la nga xamante ne jot na ko yëg ci wàllub jafe-jafe yi mbas mile ci Sénégal ki ko xamle di directeur bu ARMP di Sayer Niang ñu teewlu ko Aïssatou Gueye Ba. mbas mi bi muy doog a commencé daaw 2020 am na benn jamono boo xam ne bii xawoon na laal tuuti marché public bi ndax boobu temps campagne de sensibilisation bi nit ñi aussi gis nañ ni mbas mi am na feebar bu mu ngi fi donc commencé woon nañ ko respecter amoon na tuuti impact commencé woon na atténuer tuuti marché public bi mais incidence bi réyul trop comparé ak yeneen pays yu bëri de sorte que soo fekkante ni yéen a ngi suivre un peu communication ministère de l'économie ak ministère des finances et cetera ñu ngi rappeler ni Sénégal malgré que àddina bi yëpp am nañu ay taux de croissance négatif la ñu am Sénégal 2020 am nañ taux de croissance positif malgré que nag jotuñu am taux bi nga xam ne moom la ñu prévoiroon mais on est toujours encore dans une zone de positivité du taux de croissance 2021 bi nag moom constaté wu ma man fléchissement ci marché public yi les choses se déroulent normalement mais 2020 malgré que également comme j'ai dit am na benn période bu moom ralentissement mais à la clôture on a vu que le budget a été consommé correctement je ne peux pas dire à 100% mais au moins entre 95 et 97% le taux a été consommé. ci noonu la ñuy àddu itam ci li nga xamante ne mooy jéego ak taxawaay gi nga xamante ne waa douane daal nañ ko def ni ki barki démb jàpp tey ñetti fan yile lu toll ci benn tonne yu toftal juróomi téeméeri kilogramme yamba la ñu daal di tegub loxo ak itam lu toll ci 245 euros foofee ca Kaolack loole nag ñoo ngi jàpp ne lu toll ci yamba jooje nag dañ ko daal di woon làq ci ay saaku ngooñ dugal ko ci benn camion frigorifique loole nag ñoo ngi ko daal di xayma ci lu toll ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñetti millions ci suñu koppor am na kenn ka nga xamante ni itam jot nañ ko tegub loxo mu daal di yor itam lu toll ci juróomi téeméeri kilogramme mu yamba buñ ca noppee itam fi nga xamante ne moo nekk ca Caaxo Mati nekk ca commune bu Latmingué foofu itam daal dinañu tegub loxo ku daal di yor itam lu toll ci ñaari téeméer ak ñeent fukki kilogramme mu yamba loole ñoo ngi ko daal di xayma ci fukki million ak juróom-ñeent ci suñu koppar yu teg ñeent fukki junni lu buñ ca noppee itam am na ñen ña nga xamante ne daal dinañ leen tegub loxo ñu yor lu toll ci 2276 billets yu 100 euros ak itam 89 billets yu 200 euros xaalis boobee nag yuñ ko daal di seetloo jàpp nañ ne nag brigade douane bu nekk ca Ngàcc Nawbe moom moo ko daal di fekk ci benn bus transport en commun bu bàyyeekoo Diawbe doon ut si fii ci Ndakaaru biñ ca noppi itam daal di nañ tegub loxo lu toll ci genn wàllu tonne foofee ca Warang ay médicaments ya nga xamante ne nag jaarut yoon loolu itam ñoo ngi ko daal di xayma ci suñu koppar lu toll ci juróom-ñett fukki millions ci suñu koppar bu tax rek administration bu douane daal di ko fësal ni ki tey ji ne tey ji la gën a taxaw ngi rek daal di fexe xeex lépp lu jëm ci wàllu produit yuy dugg ci réew mi te jaarut ci yoon niki tey ji chef d'état général des armées di SEMGA daal dina am tukki nemmeeku foofee bu zone militaire numéro 2 nga xamante ne nag daaj na fa tase kilifa ya fa ak it ñuy daal di tàggat ci base navale bu nekk ca nord noone la sàkku ci ñoom ñu gën a taxaw lu jëm ci wàllu pour tàggat ndaw ñi ñooñu itam di enfant de troupe yi ak soldats yi fexe itam jànge nu mu ware ci seen kilifa yooyu Yves Tendeng. Dans son commandement, présenté am Papo. ginnaaw poste de commandement bu zone militaire numéro 2 fi nga xamee ni demoon na fa nemmeeku liggéey bi kii di SEMGA bu bees bi di njiitu l'armée bi dem na fële nga xam ne ni mooy base navale nord balaa muy soog a dem fële nga xam ne ni mooy camp des Momar Gari bu Bango fi nga xam ne ni jot na yëkkati kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk l'armée bi. Général Cheikh Wade. La zone 2 est une zone extrêmement importante. zone numéro 2 dafa am solo gu rëy ci dispositif sécuritaire u mim réew ndax ni mu bindoo waaye itam pôle d'excellence la ci wàllum tàggatu ñi nga xam ne ni ñooy soldats si ak ñii di ndongo yi.
initiale et d'enseignement scolaire. moom mu daal di sukkandiku ci bileb tukkib nemmeeku ngir sànni kaddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ni ñooy encadreurs yi. J'attends des encadreurs un engagement total pour former. li may xaar ci encadreurs yi moo di rek ñu farlu bu baax a baax ci tàggatum personnel bi ci anam yu mucc ayib ak itam ni mu waree. tactique et physique à la hauteur des attentes. ndax moom jàpp na ne wàllum formation am na solo lool ci l'armée bi ci lu soxal nag cadre yu l'armée bi maanaam ñi nga xam ne ni ñoo yore commandement bi moom mi le yile kaddu la leen dénk. J'attends de vous de mettre les personnels dans les meilleures conditions de travail. na ngeen toppatoor bu baax jàmbaar yi te yombal leen seeni liggéey su ko defee ñu mën ci am ndam. face aux exigences du métier d'encadreur. kii di semga bi am na itam li mu jot a dénk ñi nga xam ne ni ñooy apprenants yi maanaam soldats yi ak enfants de troupe yi te mu daal di leen ñaax ngir ñu farlu ci njàng mi. Je vous invite à tirer. li ma leen di ñaax moo di rek ngeen góorgóorlu ci seen formation. ginnaaw étape bu Ndar. semga bi ak ñi mu àndal dem nañu fële ca région bu Louga fi nga xamee ni jot na fa nemmeeku ji camp militaire Koumba Diouf Niang ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis Yves Tendeng Sud FM. Yves Tendeng ñu delluwaat foofee ca Fatick juróomi policiers yi nga xamante ne nag dañ leen doon toppee ñoo fàtte kile di Lamine Koita dañ leen tëj lu toll ci 2 atu kaso juróom-benn weer yi nga xamante ne dañ koy tëdd. fay itam alamaan lu toll ci 150 millions ñoo ne nag niki tey ji lañ leen tegub loxo ginnaaw yëf ya nga xamante ne daal dina am niki juróom-benn fan ci weeru février atum 2020 gëla ñu génn Ngor Sarr. Sidi Mohamed Sidibé Omar Lo Demba Kebe Biram Pay ak Souleymane Ly bokk ci biir recherche commissariat urbain bu Fatick dañu jiñoon leen ne dañu faat Mamadou Lamine Koita muy xale bu góor bi doon jawal moto Jakarta mu amoon ci fukki fan ci weeru février 2020 ginnaaw biñ leen defalee sous placement contrôle judiciaire ci fukki fan ak ñaar ci weeru mars 2020 mujj nañ daan 2 atu kaso te ñu war a tëdd juróom-benn weer yi ndax dañu door nit ba faat ko jaay ko doole. juróomi policiers yooyu nga xamante ne chambre correctionnelle bu tribunal bu grande instance bu Fatick moom moo leen daan war nañu andi itam fay dommage ak intérêt lu tollu ci 100 millions ak juróom fukk yaayu Lamine Koita waaye itam dinañ jox 1 million ki nga xamante ne moom mooy Jibril Dabo bi ñuy wax Poti te mu àndoon it ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Koita mu mujj ci mucc. kii nga xamante ne moom mooy juge d'instruction bi nag dina defar benn mandat d'arrêt su ko defee itam ñu mën a jàpp juróomi policiers yooyu nga xamante ne njëkkoon nañu taxaw ci tribunal bi ci benn fan ci weeru avril 2021 waaye kenn daanagu leen woon ñu mën a tedd fi nga xamante ne moom mooy mag bu Fatick liñ leen jiiñ nag dañu jàppoon 2 xale yu góor yooyu itam ndax dañu njort woon ne dañu doon tux yamba ci quartier bi ñu wax Boubane bu ñu daxanteeg ñoom ba jàpp leen ba pare it ñu palp leen waaye gisuñu woon dara ci ñoom noonu la ñu def dugal leen ci seen oto yóbbu leen ba fi nga xamante ne moom mooy plage bi nekk ci centre Malango ñu wàcc leen fay door leen fa door yu metti bëggoon rek ñu woon leen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay sinébar ci biir Fatick waaye Lamine Koita foofu la jóge itam commencé di wàccu ndax door yu metti yi ñu ko dooroon ba tax bi ñu ko yóbboo hôpital régional bu Fatick tuuti la fa toog rek daal di ñàkk bakkanam boobu ñetti waxtoo ngi jot ci fukki fan ci weeru février 2020 dawalkatu moto Jakarta yi nekk Fatick yépp daal di andi itam wone seen mer juróomi fan yoo xamante ne itam dañu doon jaxase diir Fatick li ci mujjee woon may jàmm mooy procureur bu tribunal bu grande instance bu Fatick ubbi li ñuy wax information judiciaire pour mu mën a xam fan la dëgg gi féete Ngor Sarr Fatick Sud FM. Ngor Sarr dëggu googe nag fu mu daal di féete bokk na ci ñu daal di leen tegub daan tax na rek njabootu ñi nga xamante ne moom moo daal di lorule di Lamine Koita tantam daal di rafetlu la nga xamante ne moom moo bàyyeekoo ci chambre correctionnelle bu nekk ci tribunal bu grande instance bu nekk foofee ca Fatick ñu teewlu ko moom Astou Bal Seck ci micro Ngor Sarr. sant nañ yàlla bi nga xamee ne justice yi Fatick def nañ seen devoir tax lii lañ doon xaar si justice parce que nit ki fii Sénégal lañ ne nekkuñ ci beneen pays lu Sénégal. nit ki du rey sa doom ba pare ëlbate ko di daagu nga di ko gis loolu day jeexal xol loolu mun na rey nit mais comme yàlla def nag jàmm ba jàpp ba ne dañ leen tëj 2 ati kaso juróom-benn weer ba pare daan leen teg leen amaan ñun sant nañ yàlla ndax bu fekkoon lii amul rek kon ñu xam ne ñun bokkatuñ ci Sénégal dégg nga bu lii amatoon ñu xam ne bokkatuñ ci Sénégal ndax Sénégal nag dañoo ne Sénégal pays de droit Sénégal dañoo moom seen bopp kon bu li mel ni amee juróomi policier jël sa doom rey ko si xale boo xam ne 2 fukk ak benn la am juróomi policier
seq ko xam ne mën nañ ko jur dóor ko rey ko ah ba pare bu ko mi bugg a dox dox nii di dem lii bu amatoon ñu xam ne ñun bokkatuñ ci Sénégal mais nag ñu ngi sant yàlla di gërëm nag le procureur ak mboolem ku nekk tribunal parce que def nañ seen devoir parce que ba yi fi amee man mii maa dem gendarmerie maa def déclaration bi man maa jóge hôpital daw def déclaration bi si saase si la procureur ñoom ñëpp dal di ñëw ak le gouverneur ñëpp ñëw hôpital gendarmerie fekk ñu dem hôpital ba sa morgue ba gis booy bi xam ne lii dëgg la dëgg goo xamee ne kenn mënu ko yàllaa leen weer parce que nit ki booy def lu bon yàlla la lay weer ñi yàlla moo leen weer si saase donc kon nag ñu ngi sant yàlla di gërëm nag justice Sénégal ku ne justice Sénégal doxul yoonam da ngay wax lu neex ñun de sant na yàlla te justice Sénégal tarancé na bu Fatick bii tarancé na ndampaay li nee nañ Jibril Daabo moom mi nga xam ne dañ ko dóor te deewul moom lañ jox 1 million mais Aïda mi nga xam ne moo jur doomam te doomam dee jox nañ ko 150 millions moom lañ koy ndamp 150 millions 150 millions ba milliard lañ emale lu suñu doom dundoon ñu di ko gis moo ñu gënal lu ñu munti am waaye nag comme mbiru yàlla la te nii la ko yàlla dogale ñu sant yàlla rek jàppe ko noonu ko yàlla kii waaye nag moom comme tëj nañ leen rek ñu def yëf yi sant nañ yàlla